bi wax len xala yaangi saaran dekkup serigne bi beug mel na ngor faan ku wara wax waxal ci tel saw sasla so waxul su ollege saw layla pak bu labla waju ñew te labul so farlu wul legi ñu xey la wajal ku fi su waré tay dangal di noosi legi ñu xey ko waqi sul ci suuf ci sep bu gatt ak soliba kirus koros na tela waj legi ñu xey ko waqi gas setan beug na koy mbalax ci touba legi ñu xey ci kar bi sub dejeem ba di tox di man di jaar ci soosi yaale kum man di doon legi ñu xey ko jaale ku da fi ray di wër di sacc ci njaalo legi mu dem bokkam yi xey di balu guddali we xefam yana posel ma ndaw si le yow joxo serigne bi wor ma jumbuxu aw o ki bo deg de ba der yi yep lo ci sol xamo fa ngay ter def bop neen seru ya rax ta tuti lo taru taru yaangi dox ci jote jigen ñi bayyi len patal di bojal man na waral febar bu mag bu lay dal amna luy wër di naw lu melni ab air kum tabbi say wène faaw yow nga cancer ku yo sa doom musul yirem yu baxul nga nako bul gudde sa nako waxul yeen ñaara yam kep mbaate mu gën la su ëllëgé fum fi taxaw jital la ñëlé nga xey ci daara ja kamil ba gaayé ci dess ci terrain ba ak football ba ñëlé nga xey di ngënte ak di ciital gaayé ci dess di soli ak di sarxal ñëlé nga hôpital di ordonnance ñëlé ci sport ba di way di tasu gis nako jël xolam ba def ko ñenti xaj ñi la ko sédélé di kër yi may limat ben mu jox lamb ja ak bokkam ya joxat benen musique ba ak soppem ya jël bu ñettel ba jox équipe football ba mu doora jël ba mujj jox cheikh bamba worna serigne bi worna yit jëmmam ja yowmal qiyam faaw mu xeb jëfam ja mam soxna jaara moy sangop ku taru warna ñu roy ko moy tuluy bakaru yereem yu bax yu sel mom la da sol boole ke mur bopam ba tek ci akol jigen ju bax ju tuddu soxna jaara wala nga sop mba ngay roy ci jaara moy tul ma xessal bi ta moy tu mes mi ta moy tu sol yu gatt yu dox ci permi jigen ju lettu mes ta yor jana ba ta ndox ma mun la toy ba dem ci kang ba julem ga baxul ndax ca ngay la baxul lum japp japp mom yaram wala bul dekkup serigne bi ko fe sol yu gatt mbaté mu sol ci pam bu dang ne wat bolé ci xéssal melni ab nasrani boko waxé mu nan la ya ka wané di rombu cheikh bamba ak njabotam ken do la nanglo ya ki mbam yena yam ko di mourid di dox ci soufou touba war nga di moytu lepp luy safan ba wana jini rabbi wa ahli dari tawakram ram na mbacke bari so ci bëggé boko dalal di tuub yow ta moytu luy safan ba nang ko daw yow ta bayyi luñ ci bayyi luñ haramal bayyi lu cheikh bamba ba ñun yow gaawal ta xawlu na man gi di lay fi la yam ya nonu cheikh bamba di lim ci gaayam so legge ñu dar ko jëm firdausi ñun ñu ko soppon mu di goor mba ndawsi iller bi ñaw na wante mbay mi des na tolu serigne bi jox setal ko jotna ku mun la soñe mun la bay kon war nga man di joxem ndox mbaati sukar warga ku way wi neex lamba sa pos neexal ma kum neexulit teyel sa yef jegal ma tuduma kenn way wi ordonnance la ko febaron jeelal tanan mu faj la ya nonu cheikh bamba gëram tamay no mo gu rafet defar no far yegal nu amina amina ne len amina.